mbokk ñi ngi leen di nuyu di leen ziar ci àjjuma gi amaan mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi li ñuy tàmbalee tey nag ci wàllu géej gi la parce que am na gannax boo xam ne dem na ci 2 mètres ak genn wàll boo xam ñu ngi koy séentu bu commencé dimanche ci ngoon ci bëccëg gi maanaam 3 heures ci bëccëg bi mën a dem ba altine ci ngoon gi tamit ci 6 heures ci ngoon kooku gannax bu 2 mètres ak genn wàll la diggante Ndar ak Ndakaaru loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax ci gannax boobu nga xam mi ngi ñëw ci njeexitalu weekend bi jëm ci commencement semaine bi ñu jëm xool niir yi nu muy demee boo xoolee ci Afrique sowu jant bi yëpp ay niir nañ ko am mais niir yi taxul mu bëri noonu démb la gënoon a bëri mais niir yi ci côté sowu réew mi lay am pareen saa dem ci ngoon gi mu wàlli tuut dem ba ci penku bi ànd ak ngelaw loo xam ne dina xaw a indi seddaay bu yem rek ci waaxi Ndakaaru yi jëm Ndar ak fële ca Ndakaaru kon def tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi nu muy demee seddaay bi fa muy gën a tare mooy diggante Ziguinchor ak Podor foofu na am fukki degré ak juróom-ñeent ñaar fukki degré gi lu tegal nag dañ ko am ci gox-goxaan yu bëri daanaka tànga guddi gi seddaay bi taxul mu maase noonu parce que Ndakaaru ñaar fukki degré ñaar lay am dañu am nag fi gën a am doole ci guddi gi nga xam du sedd bu baax mooy Mbuur ak fële ca Sédhiou Kolda ba Tambacounda foofu ñaar fukki degré ak ñeent la ñuy am bu ngi dem ba ci penku bi nag ñaar fukki degré ñaar la ñu am ci gox-goxaan yu bëri diggante Matam ak Bakel Kédougou tamit na am ñaar fukki degré ak ñaar ñu xool nag samedi bi bëccëg bi nu muy demee ci tàngooru bëccëg bi tàngooru bëccëg comme ni ñu koy faral di amee rek Ndakaaru mooy am ñaar fukki degré juróom-ñett na am nag tàngoor boo xam wàññeeku na fan yi parce que commencement ay bés bi tàngoor na lool mais diggante démb ak tey ak li ñuy séntu suba na am sedd boo xam ne maanaam du sedd mais tàngaay bi wàññeeku na parce que di gën a fes ci tàngaayu bëccëg bi fanweer degré ak juróom-ñett rek lay nekk foofu nañ ko am Fatick nañ ko am Sédhiou fanweer degré juróom-ñeent sax nañ ko am fële ca Kolda ak fanweer degré juróom-ñett diggante Kaffrine ak Tambacounda boo demee ba ci bët gànnaar bi nag tàngaay bi na wàññeeku foofu parce que fanweer degré ñeent rek la ñu am diggante Podor ba Ndar mu am fanweer degré ñaar fanweer degré juróom-benn ñu am ko Matam fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko fële ca Bakel donc mbokk yi bu ñu ko tënkee waax ngelaw loo xam ne ànd naa gànnaar nañ ko am ci bëccëg à partir de dimanche jëm ci lundi bi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax poussière bi tam nañ ci bàyyi xel parce que poussière bi fan yi yëpp semaine bi yëpp amoon na mais na commencé wàññeeku ndànk ci weekend bi parce que poussière bi maanaam sama mbokk yi nga xam ne dañoo xaw a am sensibilité ci poussière boobu nañ ko moytu bu baax parce que amoon na ci semaine bi mi ngi wàññeeku naam mais bu ñu demee ba ci njeexitalu semaine bi na wàññeeku bu baax ba commencé am leer-leer yoo xam ci gis-gis bi bi nañ fàtte nag dem suñu plateforme YouTube ak Twitter ci ANACIM pour ay information yoo xam nañ ko gën a ràññetle ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam